waaw peut-être que le monde est proche de la troisième guerre mondiale la ñuy wax mais le monde est en guerre moom jàpp naa ne nekkatul sujet puisque effectivement comme ni nga ko waxee le 13 juin bii passé tombé ak ajuma dañu yeewu rek dégg ne Israël def na ay song yu bëri fële ca Iran mu nekk ay avion yoo xamante ne ni jóge nañu Israël dem Iran pour attaquer leen mais également am ay agent wu Mossad mooy service de renseignement wu Israël yoo xamante ni déjà ñu ngi woon sur place di commencer di mener ay attentats terroristes biir Iran bi loolu xewee donc commentaires yi bëri nit ñi di jéem a comprendre lan moo xew ci la israéliens yi expliquer comme quoi que Iran mu ngi liggéey ci wàllu nucléaire ba jege na tey jii nii pour am bombe nucléaire te pour bañ loolu am moom moo waral ñoom ñu def attaque boobu bi mu amee gis nañu la réaction de l'Iran nga xamante ni depuis le 13 boobu ba léegi mu ngi tirer ay missiles fële ca Israël mais dans tous les cas li nga xamante ne ni mën nañ ko ci wax mooy que tout simplement boo seetloo actes yi nga xamante ni Israël mëne na ko dañu koy assimiler plutôt à du terrorisme qu'à une guerre véritablement conventionnelle. Parce que bu nekkee guerre quand même li ñuy xaar mooy une déclaration de guerre ñu xam ne ñaari protagonistes yi am nañu benn casus belli comme ni ñu koy waxee benn point de divergence ñu ne sukkandiku nañ ci loolu déclaré nañu guerre ñu ngi jàppante mais boo seetloo li nga xamante ne nii moo xew au moment où iraniens yi précisément ñu ngi nekkoon di négocier ak américains yi ñu bëri sax di expliquer comme quoi que américains yi ñoom ñoo nelawal iraniens yi de sorte que préparé wuñu attaque yooyu nga xamante ni Iran moo ngi ko doon def mais dans tous les cas iraniens yi ñoom bi ñuy nekk di négocier ci la ñu ci la ñu yëg ne Israël yëkkati na force yu mag a mag dal ci seen kaw donc loolu man mënuma ko méngale véritablement ak une guerre déclaration de guerre amul te également si déroulement bi maa ngi lay expliquer sànq ne am na ay agents yu Mossad yoo xamante ni dañu infiltré woon le territoire iranien bi nga xamante ni Israël tàmbale na attaques yi ñooñu nga xamante ni ñu ngi woon foofu dañu commencé à travers des véhicules piégés à travers ay drones yoo xamante ni ñu ngi ko doon defar sur place di attaquer le territoire iranien donc loolu kenn mënu ko assimiler à une guerre maanaam guerre yi nga xamante ni xam nañ comme par exemple ce qui se passe entre la Russie ak Ukraine nga xamante ni c'est deux pays yoo xamante ni ñu ngi am nañu benn ligne de front chaque jour ñu jàppante mais lii ce qui se passe Israël bi nga xamante ni ak le monde occidental tàmm nañu di wax nit ñi di dénoncer ay attentats terroristes yoo xamante dañ ko daan jiiñ musulmans yi tey gis nañu ne Israël véritablement day spécialisé wu si loolu di tirer ay di def di monter ay attentats fële ca Téhéran. waaw côté sémantique ñun on parle de guerre mais boo suivre les médias occidentaux ñoom dañuy def à tout prix ba éviter le terme guerre ñoom ils parlent de frappe iranienne frappe américaine loolu si sa xalaat lan moo ko waral. waaw xam nga ci guerre bu amee souvent li ñuy wax la bataille de la communication nga xamante ni non seulement dañuy joxe ay information plus ou moins vrai mais également li ci gën a bëri da ngay seetlu ne manipulation lay doon maanaam ñu bëgg am koo xamante ni moom la ñuy jox tort bi pour mën a justifier li nga xamante ni moom la ñuy teg ci kawam parce que tey jii nii bu nekkee ne da nga ne Iran dafa nekk à quelques jours pour am bombe atomique te bu jàpp nga ne bu amee bombe atomique bi day nekk danger loolu soo koy expliquer les Français les Allemands ak les Anglais lu ñu mën a comprendre la parce que gis nañu ne bokkuñu ci ligne bu ñu nekk ñoom ak les Iraniens mais dans tous les cas soo seetloo sax daanaka ci discours bi nga xamante ni occidentaux yooyu ñu ngi koy tenir di jàpp Iran comme étant une théocratie boo xamante ni dictature la bu joxul benn possibilité ces populations tey soo seetloo ci Moyen-Orient boobu mais da ngay demander wu kan moo fay un pays véritablement démocratique yaakaaruma ne Arabie Saoudite la yaakaaruma ne Qatar la yaakaaruma ne Émirats Arabes Unis la donc pour man yooyu ñuy expliquer te sax soo seetloo surtout par rapport ak bombe atomique bi nga xamante ni ñu ngi koy jiiñ Iran ku mel ni Netanyahou gis nañu ay vidéo yoo xamante ni depuis près de 30 ans chaque année mu ne Iran mu ngi à 2 semaines d'avoir la bombe atomique Iran mu ngi à 2 semaines d'avoir la bombe atomique donc da ngay comprendre que ne li leen gën a intéressé dëgg-dëgg nekkul ne
dañu jàpp ne Iran warul am bombe atomique wala Iran dafa nekk ci yoonu am bombe atomique te il faut que ñu tere ko da ngay gis ne ñoom li leen intéressé dëgg mooy ñi nga xamante ni ñoo jiite Iran te nekk ñoo xamante ni plus ou moins valeur occidentaux yeeg ñi nga xamante ni noonu la ñuy taxalee ñoom dañu ko dëddu te soo seetloo maa ngi expliqué barki démb ne soo bëggee xam réellement ce qui se passe en Iran da nga koy jéem xaw a méngale rek ak ce qui se passe ci pays AES yi ñoom Mali Burkina ak Niger parce que Iran toll nañu moment yoo xamante ni ñoom ak occidentaux yi dañu neexoo woon demoon nañ benn instant sax ba Iran si boppam avec l'aide des Israéliens mu ngi doon développer arme nucléaire le programme nucléaire mu ngi ko doon développer donc ñu demoon ba nga xamante ni parce que de 1913 bi nga xamante ni découvrir nañ foofu pétrole ba 1953 bi nga xamante ni ñu ngi coup d'état Mohamed Mossadegh Iran ak nu mu tuddati les occidentaux ñoom dañoo neexoo woon mais boobu fekk na lépp loo xamante ni Iran produire na ko ci pétrole daanaka occidentaux yi ñoom ñoo koy jëriñoo à travers benn société bu ñu tegoon British Persian Oil Company nga xamante ni dañu ne c'est une société c'est une compagnie pétrolière bu Iran ak anglais yi bokk mais bu ñu demee ba nga xamante ni Mossadegh nekk na le premier ministre mu ne day nationaliser le pétrole iranien ci la ñu commencé gis ne occidentaux yi ak iraniens yi neexootuñu entente boobu amatul ñu dem ba nga xamante ne ni Mossadegh boobu ñu koy considérer comme un nationaliste boo xamante ni intérêt Iran la jiital defuñu lenn lu dul les agents des services secrets américains CIA ak les anglais ñoom ñoo comploté daal di koy coup d'état Mossadegh boobu daal di indi régime boo xamante ni daf leen a favorable ak Mohamed Reza bi ñuy wax le Shah kooku de 1900 daanaka 53 ba bi révolution bi di am Iran aux alentours de 1979 daanaka moom moo téye woon réew mi ci dictature bu mag a mag askan wi di leen di noot lépp loo xam ne baax na fa mu jël yóbbul les occidentaux bi nga xamee ne iraniens yi fippu nañu daal di créer une révolution comme li xew au Mali au Burkina ñu ne yéen comme def ngeen révolution léegi pare nañ ci yéen c'est un régime boo xamante ni nu mu tuddati day dal ci kaw population mi nekkatul régime boo xamante ni mën nañoo jëflante ak moom régime dictatorial la depuis boobu la ñu commencé di teg pexe yu nekk pour véritablement Ali Khamenei bi nga xamante ni depuis boobu moom moo jiite Iran ñu jël ko dal di koy teggi foofu ce qui fait que tey jii maa ngi expliqué ne Iran daanaka bokk na ci pays yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a subir injustice ci àdduna bi xëy na peut-être da nga koy méngale ak Chine wala nos pays africains la nga xamante ni subir nañ l'esclavage mais Iran bokk na ci dëkk yi nga xamante ni teg nañ ko injustice bu mag a mag bi ñu demee ba teg révolution jàpp ne loolu féete na leen bor il fallait maintenant que ñoom à travers li nga xamante ni am nañu ko du subir ab embargo ñu ne dañuy jéem a développer dëkk te gis nañu ne véritablement contrairement ak li médias occidentaux yi di wax Iran c'est une civilisation millénaire nga xamante ne ni dëkk ba ingéniosité xam-xam loolu bokk na ci li nga xamante ni moo leen di particulariser ce qui fait que embargo boobu malgré yàgg bu mu yàgg yëpp terewul Iran continuer di développer technologie am te bi mu commencé sànni missile mi gis nañu ko. waaw Mame Birame ci sa xalaat lan moo waral États-Unis dugg ci guerre bi ndaxte Donald Trump moom dafa promettroon que ni tant que mi ngi nekk président du mës a engagé Amérique ci guerre. waaw xam nga doon naa fi wax benn chronique ma ne États-Unis c'est daanaka européens yi ñoom ñoo traversé l'Atlantique dem créer les États-Unis gannaaw ba ñu exterminer les Indiens et tout ça. Israël également c'est une création des Occidentaux maanaam jàpp nañu ne bi première guerre mondiale bi amee ba objectif bi gënoon a fës pour man ci ñoom muy le démantèlement de l'empire ottoman nga xamante ni léegi divisé nañ ko en plusieurs pays ay Liban ay Syrie et cetera donc il fallait maintenant avoir benn puissance boo xamante ni mooy nekk ci dikk pays arabe yooyu
ba pare à travers sa puissance militaire mu exercer une certaine domination parce que israéliens yi xëy na di nga lire ay Benjamin Netanyahu di lire ay Katz di lire yeneen i tur mais ce sont des Européens yoo xamante ni ñoom ñoo jóge fële sous le nu mu tuddati sous le sceau du judaïsme ne dañu war a créer seen dëkk puisque ci diggante 39 ak 45 Hitler teg na leen fitna yoo xamante ni léegi dañ leen a war a jox dëkk boo xamante ni foofu la ñu war a nekk ci la ñu créé en 1948 tout juste après la seconde guerre mondiale xaw ma deuxième guerre mondiale sax laay wax ñu créé dañ ko yebal seconde rek parce que troisième xalaatuñu ko créé état israélien boobu nga xamante ni occidentaux yi seen dëkk la ñoom ñoo ko moom pour man quelque part dañu ko teg noonu pour tout simplement tranquilliser les arabes tenir leen en laisse léegi nag bu demee ba nga xamante ni Israël boobu nga xamante ni Amérique dooley Amérique lay xeexee doole occidentaux yi lay xeexee bu ñu demee ba nga xamante ni objectif yu mu joxoon boppam jàpp ne day xëy te loolu bokk na ci quelque part li nga xamante ni tamit war nañu ko xoolaat parce que soo seetloo li gën a tax ñun sénégalais yi wala boog africains yu bëri suñu nee Israël rek ñu jàpp ne Israël moom da lay bouffer en quelques minutes. c'est parce que suñu. ñëpp a ragal Israël ah. non mais c'est parce que suñu kay suñu leçon d'histoire yi. dañ ñoo jàngal la guerre des 6 jours jàngal ñu la guerre du tout pour expliquer ñu comme quoi que Israël moom ñoom ay malaaka lañu bu ñu naawee sa kaw rek tu es terminé. alors que en réalité ñëpp xam nañu ne guerre des 6 jours boobu ak guerre du Kippour boobu nekkul Israël moo ko gagné mais ce sont les Américains qui l'ont gagné. donc c'est la même chose tey jii nii bu ñu demee ba nga xamante ni Israël boobu di nekk peut-être 53e région wala nu mu tuddati un autre pays occidental dem ba am ay jafe-jafe il est tout à fait compréhensible ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam dal di feeñ parce que bu nekkoon ne Israël comme ñoom nu ñu ko xalaatee woon nu ñu tegee woon seen i pexe. seen opération du 13 juin boobu doxoon na yaakaaruma woon ne tey dinañu dégg américains yi c'est parce que effectivement seeni prévision ak nu ñu ko xalaatee moo doxul moo tax effectivement tey ñu dem ba américains amuñu beneen choix bu dul dal di intervenir bu nekkee ne comme ni ñu ko waxee sur la table li ñu teg mooy bombe nucléaire yi Iran di defar waru koo àggale donc ma jàpp ne tout ça ay argument fallacieux la rek yu ñu teg sur la table pour tout simplement dal ci kaw Iran te leneen li nga xamante ni jàpp naa ne moo gën a tax israéliens yi dal di décider lancer seen opération bi soo seetloo Iran dafa dëkk yi waroon Israël dafa amoon lu ñuy wax des proxys yu ko wër maanaam ñoo xamante ne ni ay soutien am lañu wër Israël di jàmmarloo ak ñoom tout le temps te Iran du ci feeñ ñooñu mooy Hezbollah bu Liban ñooñu mooy Hamas bu Palestine ñooñu mooy xëy na la Syrie bu Bachar al-Assad soo seetloo tous ces 3 fronts là daanaka Israël am na nu mu def ak ñoom. ak Yémen sax ah. waaw ba ci Yémen mais moom même si Yémen moom ñu ngi continuer di garder toute leur puissance. mais contrairement ak Hamas contrairement ak Hezbollah contrairement ak Syrie bi nga xamante ni Bachar al-Assad nekkoon na un soutien de l'Iran nekkatu fa. léegi nga gis ne Israël puisque jàpp na ne Hezbollah bu nekkoon au nord nekkatu fa. Hamas bu nekkoon à droite nekkatu fi. doon jàppale iranien nekkatu fi. donc c'est le moment idéal. pour que ma lancer opération yoo xamante ni moom mooy tax xëy na le régime iranien daal di bouger malheureusement li nga xamante ni Iran toogaale na ko dafa ump àdduna bi tey ji ni spéculation yi ñu ngi bari mais kenn mënu laa wax ne même bombe atomique bi sax kenn mënu laa wax ne Iran am na ko wala amu ko ay spéculation rek mooy am nombre de missiles balistiques yi nga xamante ni dañuy toll Iran di ko tirer muy dem directement Israël kenn mënu laa wax ñaata nombre. dôme de fer bi moom dafa mel dafa sonn léegi. gars yi nee nañu rideau Maïga lay gën a léegi. waaw dôme de fer c'est pour les roquettes du Hezbollah et du Hamas. dôme de fer defaruñu ko pour des missiles. Iran long porté démb ay kay baar ak yooyu. nekkul pour loolu pour ay roquettes Hezbollah yi la ak Hamas. ce qui fait que Iran c'est une autre dimension. parce que tey ñu bëri jàppoon nañu ne
ba ci man mii sax bi nga xamante ni opération bi du 13 juin am na bokkoon naa ci ñi nga xamante ni ñu ngi commencé woon di douter di naan comment c'est possible. Mais avec le recul da ngay comprendre ne attentat terroriste yi nga xamante ni Mossad def na ko biir Iran daanaka amul benn pays boo xamante ni suñu jëlee intention def la preuve aux États-Unis avec le World Trade Center et autres que loolu xëj na nit ñi xaaroon nañu ne benn inaction boo xamante ni xëy na li koy expliqué opération bi Israël monté def na ay dégâts yoo xamante ni daanaka ou bien désorganisé na chaîne de commandement bi am na xamante ni yàq nañ ko et que Iran amatul possibilité daal di riposter. On a vu le contraire tey jii ni israéliens yi et je pense que maa ngi koy wax bu ñu demee ba jox benn mythe bi Israël c'est parce que également suñu créé suñu leçon histoire yi dañu créer Israël dañu def Israël benn mythe mais tey bi nga xamante ne ni lancé nañu attaque bi ñu bëri yaakaar ne en moins d'une semaine dinañu faxas Iran gis nañu ne Iran ci diggante bi développé na benn comment dire benn industrie de défense boo xamante ni permettre na ko non seulement mu mën a dëkku attaques yi nga xamante ni Israël def na ko mais également mu fekk Israël ba ci dëkkam di ko attaqué mu nekk nag une première parce que yaa ngi koy wax sànq dôme de fer boobu daanaka mosuñoo fekke ou bien mosuñoo gis mu am ay attaques yoo xamante ni sonalee nañ ko comme ni ñu ko sonalee nii daanaka israéliens yi ñoom ñoo nekkoon ñi daan attaqué nit ñi di daw mais au contraire ñoom mosuñu gis daanaka ñu leen di tirer ñuy daw di dugg ci bunker yeeg di comment dire di évaluer dégâts yi nga xamante ni def nañ leen ko. léegi taxawaayu monde arabo-musulman bi nag naka ko gisee seen posture parce que dafa mel ni on a l'impression dañu màtt di ëf dañuy def communiqué di dénoncer mais en réalité sax boo moytuwul Israël ak États-Unis la ñu àndal. waaw xam nga maa ngi koy wax c'est comme également la Turquie nga xamante ni c'est un pays musulman fi nga xamante ni foofu mun nañu wax ne bu nekkee Russie moo jël ndonoog URSS mun nañoo wax ne Turquie moo jël ndonoog Empire ottoman donc ñu doon xaar quelque part xëy na bu ñu demee ba ñu ne te man sax gëw ma ne xëy na loolu la que musulmans yi la ñuy xeex que Turquie boobu waroon na am taxawaay bu mu taxawee seulement Turquie membre OTAN la donc dugalante nañ ak américain dugalante boo xamante ni tey jii nii pour ñu jël seen yoonu bopp daal di jafe de la même manière également ku mel ne Arabie Saoudite nga xam ne depuis 1973 bi ñu signé seen accord yooyu ak États-Unis daanaka américain ñoom ñoo yor seen sécurité donc nga gis ne Qatar daanaka base américain yu bu gën a ngande ci Moyen-Orient bi daanaka foofu la nekk Qatar Émirats arabes unis ak Bahreïn donc pays arabes yooyu tey dugalante nañu ak américains yi dugalante boo xamante ne nii il n'est plus possible mais ce serait très difficile tey ñuy jël beneen posture boo xamante ne nii day entrer en contradiction ak li américains yi dal di bëgg mais nag comme nu nga ko waxee effectivement même si ñu bëri dañuy jàpp ne Iran c'est un pays arabe du pays arabe donc c'est des Perses qui n'ont rien à voir avec les Arabes mais dans tous les cas ñi doon nañu xalaat ne bu ñu demee ba nga xamante ni crise bi toll na fi mu toll nii ba ñëpp di naan dina gën a escalade mën na gën a am ba mën a sax ci troisième guerre mondiale doon nañu xalaat ne pays arabes yooyu am nañu taxawaay boo xamante ni war nañ koo am mais malheureusement tel n'est pas le cas ñoom ñëpp c'est des pro-américains. waaye ñu jeexalee ak posture Sénégal Mame Birame ba guerre bi déclenché diplomatie sénégalaise génne nañu communiqué di woote au cessez-le-feu waaye dafa mel ni appel boobu kenn dégguñu ko ndaxte escalade bi mi ngi gën a wéy est-ce que la diplomatie sénégalaise peut aller au-delà de cet appel au cessez-le-feu le Sénégal quand même a un rôle historique sur les diplomaties yi mu mës a joué ci àdduna bi est-ce que war na mën a dugg ci xeex bi jëmee jubale nit ñi bu ñëw di xeex moom vaut mieux melentaan yi pousse mais dans tous les cas xam nga Sénégal moom mënul woon a xëy na ñàkk réagir à l'instar de beaucoup d'autres pays parce que le Sénégal quand même c'est un pays qui compte donc te jàpp naa ne communiqué bi ñu def di relever pas dénoncer mais di relever
agression bi nga xamante ni Israël def na ko Iran mënuloon a ñàkk également woote à la désescalade jàpp naa ne te daanaka sax pays yi nga dégg ñu ne réagir nañ ñëpp ñi nga xamante ni attaqué dénoncé nañ ci directement agression Israël bi da nga leen di compter. Donc je pense Turquie boobu nga wax préoccupé la wax. Nous sommes très préoccupés. Donc c'est des termes, c'est des expressions diplomatiques. Donc nga koy wax pour tout simplement bañ am ci ñaari parties kenn ku la mere. Donc même Sénégal quand même ci seen communiqué bi ñu génnee à travers le ministère des Affaires étrangères. Donc dénoncé nañu relevé nañu. Agression Israël bi di appeler également à la désescalade te yaakaar naa ne dëkk yi toll à la dimension du Sénégal loolu rek la ñu mën a def. Voilà jërëjëf Mame Birame. Voilà merci beaucoup Pierre. waxtaan bi am na solo trop ñu ngi lay gërëm bu baax. jërëjëf si ni nga ñëw si suñu invitation. xam naa du ñàkk régulièrement nga fiy ñëw. C'était un plaisir. voilà dañu indil sa xalaat ci actualité.